jërëjëf Serigne Khadim Thiam ci tënkub communiqué boobu bowoo ci gouvernement bu Sénégal ñeer li xew fële ca ICAT ñu wax ci leneen muy itam loo xam ne xew na ci réewum Sénégal fan yi jur fi coow mooy lu ñeel mbirum Pape Cheikh Diallo mi ak ñu ko bokkal jàppa am na itam daal révélation yi ñu wax tam ci ne nee ñu ca biir bureau ba bañ doon leen doon diglu juge bi kàddu yi yëkkati na ko fa waaye itam sax nee ñu yëkkati na fa ay ronkoñ wala boog tuur na fa ay ronkoñ bokk ngeen baal ñu rek bala ñu yàkkale xabaar bi ñu fàttali ñu bëgg a dugg ci groupe Mouhalim Info yi ne jaar leen ci numéro yi 77 320 93 21 wala 78 304 58 99 lii mooy yoon yi nga xam ne ci ngeen di mën a amee xabaar yi jaar ci Mouhalim Info en temps réel biir réew mi ak ci bitim réew yeneen plateforme yi nag xabaar yi dina fa ñëw waaye mënu faa ñëw 100% ndax jot gi duñu ko permettre ñu placé leen sous mandat de dépôt loola nag dëppook bëgg-bëgg procureur de la République ba nekk ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé nga xam ne daal ñoom ñii ak ñeneen dañ leen di tuumaal ay mbir fanaan nañu kon guddi gu njëkk ci kaso signature son premier cabinet daal dina kon jël charge yu diis teg ko ci seen kaw bokk na ca dajaloo def ay ñaaw téef def loolu bakkanu doomu aadama xaj na ca waaye itam di fësal ci loo xam ne di lawal ci loo xam ne yaa ko tey ak wéradi waaye itam blanchiment de capitaux itam nee ñu léegi yokku nañ ko ci infraction la boo xam sax parquet bi moo ko ci daal di yokku ñu ne daal ñoom lii kon la ñu daal di teg seen kaw xabaar yi sukkandikoo ci Les Échos kër see xabaar gi Les Échos nag ñoom day wax na ni ñoom ñii biñ leen waxee ne kaso ngeen jëm daal dina daal indi benn émotion daal ci cabinet bu Suisse bi mboolem ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ñii topp ci mbir mi ñëpp a doon jooy ngir daal gravité lii nga xam ne moom lañ leen di toppe ñëpp a doon jooy Pape Cheikh Diallo moom ne ñu mbir yi daf ko daal di kon affecté lool ba tax na kon moom sax daal dinay daal dinay kon tur ay ronkoñ waaye tam am na benn déclaration boo xam ne daal def na ko boo xam ne daal nee ñu daal dinay marqué ña fa nekkoon ñëpp mooy la mu wax ne ce ne suis pas un bandit man duma ab bandit ni nga day lii wax na ko ci kanamu juge ba waaye itam jooy na fa ñoom ñëpp itam jooy ñu yóbbu leen kaso gis nañ tax feneen ñu wax Pape Cheikh Diallo ki chambre bu ñu ko yóbbu ak itam keneen ki itam chambre bu ñu ko yóbbu kenn ki chambre 42 kenn ki chambre 21 waaye daal jàppale ne kon seen mbir yi mi ngi éclaté bi ñu jàppee ku ñu wax Pape Thiam brigade sata bu Kër Massar nag ñoo amal liggéey bu am solo teg leen loxo benn iPhone 11 la ñu exploité gis ca xabaar yoo xam daal dañ koy topp di ko topp ba lii ci xew lépp am ca ba nu jàpp Pape Cheikh Diallo mii ak Djiby Dramé ak ñi bokkal ànd léegi nag ñoom yóbbu nañu leen kaso seeni mbir yóbbu nañ ko instruction dañu kon wëyal enquête bi te nag attention enquête bi su wëyee loxo itam mën naa demaat gémmiñ Bye.